yàlla mi ko bind xam na ko. bi mu lay bind moom sunu boroom dafa am fu mu jaar ak yow. moo tax nit bu amee benn wéeruwaay bu dul yàlla rekk war na yàlla. nit su yaakaaree keneen te yaakaaram jiitalu ca yàlla war na yàlla. parce que fa yàlla wéet ak yow kenn dafa fekkul yàlla. doomu aadama bi ko yàlla di bind mi ngi sosoo ci toqantalu maniyu ci la nit jóge toqantalu maniyu boo xam ni yaxruju min bayni sulbi wa taraib. yàlla dafa jël maniyu bind ci doomu aadama gannaaw ba maniyu ba nekkee deret ni ko yàlla expliqué ci alquran étape yi ngay jaar pour doon doomu aadama. xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata idaaman fa kasawna al idaama laxman summa ansha'naahu xalqan axar. étape bii la yàlla jaarale nit pour nit soog a nekk doomu aadama. yenn saa yi nga dégg ku am benn produit boo xam ni bu koy jaay dalay wax liñ ko composé produit bi am na nàngam am na nàngam am na nàngam. yàlla bi muy bind doomu aadama nee na étape bi mu déparé mooy étape bu maniyu ba mu yàgg mu nekk deret ba mu yàgg mu nekk suux. mais jigéen su yëgee ni ëmb na ba am 40 jours ki nga ëmb walla li nga ëmb su nekkee ci sa biir bi rekk 1 mois 10 jours mooy 40 jours yàlla nee na ci lay yónni malaaka jox ko feuille blanc su malaaka mi ñëwee ci lay bind dogal yi nga war a am ci àddina li la war a dal ci àddina ñaata at nga fi war a def ñaata soxna nga fi war a am ñaata tukki nga war a def ñaata feebar moo la fi war a dal war ngaa am accident ci sa dund walla waroo ko cee am war ngaa am lu safaanu ci sa dund walla waroo ko cee am ñaata hôpital nga war a tëdd ñaata alal nga war a am ci àddina lan nga war a ñàkk ak lan nga war a am. loolu nekkul ci loxoy kenn ci loxoy yàlla la nekk te mooy borom kun fayakun. moo tax Ibrahima al adham waxoon na ko ne woon na nit ñi araftumullaha wa lam tu addu xaqahu. nee na nit ñi da ngay dégg ku naan yàlla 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 mais gëmoo yàlla parce que yenn yi ku gëm yàlla du ko def. ñàkk gëm yàlla mooy tax nit nekk suq topp ci nit nekk suqam. ñàkk gëm yàlla mooy tax nit di dunguru nit. ñàkk gëm yàlla la fii lu fi nit am yàllaa ko ko jox. da ngay gis ku yàlla dénk ndomba tànk ku la woo doo ko jël. man ministre bu ma fi jox sa numéro ma woo la benn yoon jëloo ma ci àddina dootoo ma jot effacé naa ko ca tàng-tàng ba. àdduna lañ nekk da ngay soxla niti état di la soxla koo ci demander audience mu diital ma bala. mais pourquoi dunguru pourquoi ñàkk fayda parce que gëmoo yàlla. lu nit am yàllaa ko ko jox te yàlla mi ko ko jox dese na leneen. waaw mat na bàyyi xel de
bi yàlla bindee dogal yi nag moo tax nit warul yàkkamti. kenn mënta am ci àddina lu yàlla programmé wul ci yow. bu ñépp dajaloo woon pour sànk la te yàlla ni doo sànku kenn mënu laa sànk. nit ñi dañuy fàtte yàlla. moom fa mu wéet ak yow moo doy waar ci sa biiru yaay kenn amu fa accès loxoom di ñëw ci yow. allah ci yàlla. yàlla fa mu wéet ak yow kenn fekku ko fa. loxoom di agsi ci yow. sa añ tardewul, sa ndékki tardewul, sa reer tardewul, te li sa yaay mi la ëmb di lekk ci ngay lekk te du wàññi ci sa suuru yaay dara. mosoo dégg ku ëmb añ ba suur tëdd ni la ma lekkoon ka ma ëmb lekk na ko. yàlla nee na ci li ngay lekk ci la wërsëgu liir bi nekk, la muy lekk ci yow lay jóge te du wàññi ci yow li ngay lekk dara. kooku yàlla la, kàttanam moo fa àgg. yàlla bind dogal yi, bind li nga war a am. su yàlla ne milliardaire nga war a doon, nit ñi di xëy di la tuumaal ni da ngay jaay dorog, du tee nga am ko. su yàlla ne war ngaa am kër gu rafet gu ñuy coow, nit ñi di la tuumaal naan ci lobi nga bokk, du tee nga am ko. sunu boroom ku am fayda la, lu mu namm ci nit coow taxul mu dindi ko. wërsëg ku ne lay sa wërsëg ngay am. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. ay nekk ci àddina bëgg a yàkkamti, bëgg a lekk lu dul sa wërsëg, bëgg di fen di dunde, bëgg a dóor pour dunde. ku ne li nga war a am ngay am, kenn mënu la koo xañ. moo tax boroom xam-xam bi waxoon na ko, mu ni laa taajalanna bul yàkkamti, laa taajalanna bul sacrifier sa bopp, laa taajalanna bul engagé loo mënul. waaw laa taajalanna bul yàkkamti, bul découragé, ndaw nga, bu la kenn gundi ci am amam, bu la benn boroom alal gundi ci alalam ba tax nga bëgg a dugg ci naka sudul noonu pour am. bul nekk ak sa doomu baay mu am alal nga bëgg a am alal ni moom ba tax nga bëgg a dugg ci loo mënul. bul déglu sa yaay mi naan la xoolal ci diw, bul déglu sa rakku yaay yi naan la xoolal ci diw, bul déglu ñi lay xooloo diw li mu am. xoolal li la yàlla jox. ku xeebul sa noos nit ñi dañ lay wujjeloo ci ñoo xam ne duñ say wujju, di la wujjeloo ci ñoo xam ne duñ sa wujju. diw yóbbu na yaayam Makka, xanaa ren di nga ma yóbbu Makka 4,500,000 et quelque moo fay dem, amoo ko, tax nga dugg ci loo mënul. diw tabaxal na papaam kër te yaa ko mag, te yow sa wërsëg demewul noonu, amoo ko, bu ci dugg. bu la kenn def loo mënul ci àddina, looy defee ko sa teeyu bakkan. diw jëndal na yaayam oto, xanaa dig ma jëndal oto, aw ma ko, du ma ko def. faaxidu shay'in laa yu'ti, ku amul loo joxe doo joxe. mais wutal la adversaire di la xooloo ci diw li muy def ci seen kër te yow mënoo ko. bari na ku sóobu géej gi, bari na ku bëgg a miiraas boppam, bari na ku bëgg a tëb am li ñépp am. la la ko teg bët mooy teg bët ku la yàlla tegloowul bët. wërsëg yi tolloowul, am yi tolloowul. bul def loo mënul, bul diir mbagg ku la raw. da ngay miiraas sa bopp, jaru ko. yàllaay maye, ku la raw defal yitte ñaan yàlla am li mu am. boo bëggee daw yenn alir pour tolloog moom da ngay yàq sa moteur de. ku tegu ci péage bi nga tollu Dakar mu tollu Thiès nga ni da nga ko dab far force def ko adversaire, sa moteur ay yàqu te doo ko dab.
yàlla mi maye jubu fi ku ne li nga war a am dana la ko jox moo tax waykat bi ni laa taajalan na bul yàkkamti ñu ne ko lu tax mu ne fa laysa rizqu fil ajali nee na wërsëg nekkul ci yàkkamti wërsëg nekkul ci tukki nit toog na ci réew mi te bu waa bitim réew ñëwee moo leen di wecc liñ indi nit toog na ci réew mi te bu waa bitim réew amee problème mu xaalis moom la ñuy woo mu abal leen nit dem na ba bitim réew def fa 20 ans te mënta am kër wërsëg nekkul ci tukki nit dem na Europe liggéey fa 2 ans am lu ni weng am teraanga wërsëg tolloowul nit fu mu jëm dafay yóbbaale wërsëgam boo demoon Côte d'Ivoire sa wërsëg nga fay yóbbaale boo demoon Cameroun sa wërsëg nga fay yóbbaale boo demoon Amérique sa wërsëg nga fay yóbbaale du dëkk bi moo am xaalis nit mooy dund ak wërsëgam sa nawle yi tekki nañ tabaxal nañ seen yaay kër kii ni tabaxal naa papaam kër yow amoo ko ñu bëgg laa sacrifier nga engagé loo mënul daray àddina jaru ko bul sacrifier sa bopp bul sacrifier sa bopp daray àddina jaru ko defal loo mën ki ngay diir mbagg di ko toppandoo mu xañ la jàmm nga bëgg koo def sa adversaire bëgg a xëy tolloog moom doo tolloog moom parce que dalaa raw ki la raw te def fulla ak fayda ca la muy dawal bu amee yitte bu la xoolee ci rétroviseur bi ngay ñëw doo ko dab parce que yàllaa koy teg loxo li gën a metti nag mooy di jéem a doubler koo mënta raw dana waral sa moteur xar ci digg bi dana waral sa oto yàqu ñu constaté la jaru ko laa taajalan na fa laysa risqu fil ajali nee na bul yàkkamti parce que wërsëg nekkul ci yàkkamti taxul yàlla jox la loo warta am bëgg a tëb am li ñëpp am yenn saa yi nga gis ku luye appartement teel a génn seen kër wuti appartement dëkk fa appartement boo dul lekk amoo loo lekk am nga appartement mais amoo loo togg appartement boo xam ni bu courant bi jeexee wantaay ngay yor naan nii di upp ndax amoo courant teel a engagé loo mënul dalay sonal ci sa dund yor oto bu cher te amoo essence boo ca def dalay sonal incarne milliardaire te yow ci sa conscience bopp xam nga ni doo milliardaire balaa kenn sonn yaay njëkk a sonn li nga am na la doy bu la kenn defloo kenn adversaire loo nekk nag fexeel ba am ca teraanga bu la kenn gis yërëm la ci fayda la bokk moo tax mu ne laa taajalanna fa laysa risqu fil ajali bul yàkkamti nee na wërsëg nekkul ci yàkkamti ñu ne ko waa wërsëg fu mu nekk mu ne ar rizqu fil lawxi maktubun min al ajal nee na wërsëg yàllaa ko bind fa mu ko bind waaw fa mu ko bind mu ànd ak dogal yi nit dana la jàngal métier nga raw ko ci am-am nit dana la yar nga raw ko ci am-am nangu ko dana la noppal ci àddina danga bokk ak nit benn koñ ngeen fowandoo defandoo yëfi xale mu xëy yàlla jox ko lum la joxul nangu ko danga fowandoog nit mu xëy yàlla jox ko cër nangu ko yàlla mooy séddale ay cëram ku ne la nga war a am dana la ko jox diw mbooloo mii mu am ñi ko topp gëm ko yàllaa ko jox yàkkamti bëgg ni danaa am tey mais weeru tey moo tax mu ni falaw sabar naa la kaana rizqu yatlubuna ndeysaan nee na bu ñu teeyoon rek ku ne toog xaar sa wërsëg la nga war a am te gëm yàlla nee na kon wërsëg moo naan yàlla bàyyi ma dem ci diw ndax teey gi mu àndal yàkkamtiwul rambaxiwul xëy bëgg a am li ñëpp am xëy bëgg a toll fi ñëpp toll xale bu ndaw fettagoo ci nen bëgg ne bis bu nekk cheveux naturel bu bees ngay am téléphone bu génn yaa cay njëkk a am bëgg a teel a dund luxe te xëyoo gontoo amoo ko mais ci ay problème ngay dëkk nit day dund lu mu tollool boo tolloog ceebu jën lekk ceebu jën soo tolloog mis wi lekk mis wi
boo tolloog fonde naan fonde gémmiñ du nettali biir du nettali ku ne la nga tollool dund ko mu ne nag lakinnahu xuliqal insaanu min ajal mu ne li may wax lépp li tax du am solo mooy doomu aadama ci boppam moom la yàlla bind ci yàkkamti waaw xuliqal insaanu min ajal yàlla moo bind nit mu yàkkamti bëgg xëy am xëy tekki dama war a tekki comme ñépp te sabab lu woo lu tax nga war a tekki dana sonal nit teg bët nit day sonal nit ay wujj bay wujj ak ay góor guy wujj bay wujj ay say jabaru frère góor guy wujj bay wujj ak ay jigéen fan la Sénégal jëm gëm leen yàlla te noppalu ku ne li nga war a am di nga ko am xam naa ve bu dee question yi jàppandi na incha allahu taala ñu indi ko ci écran bi bu dee lu ñu xam la ñu tontu ci su fekkee xamuñu ko ñu dem laaji ko boroom xam-xam yi nu ëpp xam-xam rek ñoom ñu dimbali ñu ci jigéen ju tas mën na sëy avant iddaam di jeex loolu mënul nekk képp ku takk jigéen te bi nga koy takk iddaam jeexagul amoo jabar jigéen ju ci yàkkamtee sëy ba sëy te sa idda jeexul amoo sëy mu neex la amoo sëy mu naqari la amoo sëy parce que dangaa takk sëy ci kaw sëy loolu kenn du ko def xanaa xamoo dafa bokk sax ci aadaabul islaam maanaam ci teggini lislaam soo ñëwoon sax di ngoro takkagoo ñu ne la diwa ci nekk ñu ne da ngay reculer ne kii duma ko suufu naa ko bàyyi mu jël ki mbëgg waaye ñëw yor alal tuur ko jigéen mu bàyyi ña ko waroon a takk ak ñam waxaloon sëy ak yow ngir alal loolu baaxul moo tax jigéen ju nekk ci idda da ngay bàyyi ba sa idda jeex booy sëyaat nga sëyi parce que idda mooy buum bi dox sa digganteeg sa jëkkër daggagul kon amoo droit sëy ak keneen li fekk sa idda jeexagul beneen question day laaj lan mooy ngëneelu génnee azaka alal ju la yàlla dénk la mais moomoo ko daf la wax ni la moom sunu boroom soo dencee 1 million at ba at am na ca biir 1 million ya som boo xam ni moomoo ko ñu ne ñaata la ñu ni 25 000 1 million bu nekk 25 000 moo ciy génn nga ne yàlla amaguma 1 million mu ne la kon bokk 1000 francs bu nekk juróomi dërëm moo cay génn nga ni yàlla koo koy jox mu ne dafa am boroom innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakina wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi ibnu sabil ñii ñoo moom azaka ji boo ko génnee ki ñàkk ba amul lu mu dundee amul dara boo génnee azaka jox ko ko yaay xayma sa alal ni mu toll su dee 10 millions la 1 million bu nekk 25 000 bu dee 20 millions la 1 million bu nekk 25 000 nga génnee somme boobu tegee ko à côté xool ku loxoom jotul gannaawam nga yéene ci azaka jox ko ko wala nga jox ko koo xam ni am na lu mu reeree mais amul lu mu añee parce que ñàkk yi tolloowul dafa am koo xam ni moom amul dara nit ñee koy jox muy dund am koo xam ni mën na débrouiller ba am ndékki mais du am añ am koo xam ni am na ndékki am na añ mais amul reer ba tey kooku ci ñi ñàkk la bokk ñii nag ñoo moom alal ji ak ki ñu maanaam ki yoon jàpp bàyyi ko te amagul fu mu jëm mu nekk doxandéem tumuranke amul fu mu jëm ñooñu ñëpp mën nañu jël azaka dañu wax ne nag boo ko génnee nga jox leen ko yéene ci jaamu yàlla ñu jël ko yàlla wax ci alquran ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum dafay tax sa alal laab daf lay dimbali waaye itam dafay yokk sa yiw
li gën nag mooy boo génnee yenn somme yi ci azaka boo ko mënee séddale somme maanaam nit ñu néew ngir ñu mën cee defar seen avenir maanaam li gën mooy azaka bi su ma ko génnee tey jox ko Vieux Diouf mu wóor na ma ni Vieux Diouf mii bu déwénee bu may joxe azaka du bokk ci ñi may jox parce que li ma ko jox ci azaka ji mën na cee créer liggéey mu jural ko leneen ba bu déwénee moom Vieux Diouf mu génnee azaka mais nekkatul kuy jël azaka mais bu fekkee da ngaa bëgg a jël 1 million par exemple génnee ko azaka tas ko ay 2000 wala 2500 da nga koy jox ku mel ni Cissé mu jënd ci connexion mu jeex. jërëjëf beneen question. ñaari question la. jërëjëf Vieux Diouf yàlla na yàlla barkeel maa ngi nuyu waa régie bi yépp Cissé sama taalibe boobu nga xam ni moom day siisu rek du masa nangu te sama taalibe la suñu wéetee maak moom mu ne ma yaay sama sëriñ bu ñëpp ñëwee toog mu ne doo sama sëriñ ñu ñaanal leen yàlla na yàlla barkeel leen yàlla sàmm leen ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne rek juum nañu ko ñu ngi koy jéggalu yàlla ñun suñu juumee duñ ko jéggalu kenn yàlla lañ koy jéggalu lu ñu ci juum yàlla na nu ko yàlla baal lu ci jub yàlla na ko yàlla def yiw wasaare ko ci àddina bi yépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan yàlla yàlla na yàlla nangul ñu suñu àjjuma xam naa ñu waajali àjjuma bi rek insha allahu taala fii ci almadi la jumaa ji nekk bu ñu génnee rek dañuy dem julli ji ndax ngëneel yi nekk ci yawmul jumaa yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp wér yàlla na ñëpp am teraanga àddina waaye itam am sak yowmal qiyaam yàlla na ko yàlla boole defal ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaanal réew mi yëpp di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp di ñaan élection yi ñu dëkkmal yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd yàlla na ñëpp am jàmm ndax bu ñu rayantee it ñun sénégalais yi ñoo rayante bu ñu xaañantee ñun sénégalais yi ñoo xaañante ñoo bokk réew mi ñoo bokk lu nu bëgg ki gën ci réew mi yàlla na ko fi yàlla teg li gën ci réew mi yàlla na ko fi yàlla def yàlla na nu yàlla may dégg gu ànd ak topp maa ngi gërëm Mot Sall Jamil ak Saliou Diop ci seen programme bu réussir boobu ñu defoon ca yëmbal ñaanal leen yàlla ñoo ma décoré jàllaabe bu rafet bii ci bis boobu ñu organisé woon tuddee ko sargal Oustaz Modou Fall yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla yokk seen teraanga ñaanal sunu mag Modou Mbène Diop bu sunu baay alxaaji Dame Diop Mansour yàlla na ko yàlla taxawu yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla kàttanal muy suñu soppe di suñu xarit lépp lu mu nekk nag ñu nekk ca insha allahu taala ñaanal yëmbal gépp ñaanal yëmbal yàlla na fa yàlla def jàmm ñi jiite yàlla defal leen jàmm Baara Gaye monsieur le maire ñu ngi koy nuyu di nuyu mbooleem kilifa goo xam ne yaa nga yëmbal waaye képp koo xamante ne bi rek doomu yëmbal nga di yeewoo yëmbal ñu ngi lay ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla defal ko mbooleem jullit ba beneen ajjuma insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu